ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم أنا وعليه على دوام وسبيه وسلم يا ربي صل في الوقت على وزير السبل وآله ذوي القنوت وصحبه وسلم يا ربي صل بنا على النبي فخر النساء وآله ذوي البقاء وصحبه وسلم يا ربي صل بسلام على النبي ذي الصلاة وآله ذوي الفلاح وصحبه وسلم صل وسلم بالمساء والليل يا من قد ساق الأراني زر خير البرايا يا سلامي يا ربي صل بسلام على النبي في دوام والآله وصحب الكرام واقبل به المنتظم صل على مسيحا بالغرناء بهديه معزم سلم على بدر الجلال رجل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax leen ziara ku nekk xam na nag tey ji moo nekk màggal maam borom Daarul Muxti ñu gën koo xam ci maam Thierno tey ji nag ñuy amal li nga xamante ni moo nekk bisu xasida di ko amalee fi nga xamante ni moom moo nekk Grand Mbour waa daayira Majmahun Nurayni bu Grand Mbour di ko amal ci njiital Serigne Cheikh Gumbala Serigne Khadim mu mel ni nag yaakaar na boobu tey ñoo ngi ci wàccuwaay yu am solo ànd ko ak mbokki taalibe yi waaye lépp nag nekk loo xam tawfeex la rek ak taysiir ndax maam Thierno moom képp ku tudd xam ne xamoon nga ko ci liggéeyal Serigne Touba te lii tamit liggéeyal Serigne Touba la kon daanaka noonu rek la ñu amalee bis bi tey jii toog yem ak altine fi nga xamante ni moo nekk Touba Grand Mbour daara Majmahun Nurayni di ko ànd ak suñuy mbokki taalibe yëpp gannaaw ba ñu ñëwee nag incha allah ñoo ngi yem ci waa waañ wi ñu amal liggéey bi nekk liggéey bu am solo boo xam ne saa su nekk rek ñoom seede nañ ni liggéey bi ñoo ngi koy seedal borom Touba képp ñu nekk ay jàmbaar lool am na ay soxna am na ay góor yàlla xam naa kon noonu rek la ñuy duggee ci biir xool suñu mbokki taalibe incha allah lépp lu fi am tamit dina ko mën di am fi nga xam ne moo nekk Asna Vision TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu كبيرة